damay waxtaan rek ndekete boobu daal moo tax ñi ma woo bari lool Mara génneel ma jëmm jooju nga xam ne dafa am fu mu jaar nga xam ne Alaaji Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh moom moo ko leewu uuf ko daal di koy tudd Alaaji Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh bi laa la joxoon moom ak président Macky Sall mais des na am na moom ak président Abdou Diouf am na moom président Abdou Diouf am na moom ak Yasser Arafat am na moo ko am doonoo dëgër bopp lool ñu dëgër bopp ay techniciens yu dëgër bopp laa yor yu dëgër bopp ñoom laa yor waaw mais am na foo xam ne Yasser Arafat ma nga fa da nga koy génnee jox naa la ko jox naa la Amady Thiam da nga koy coller à côté bu ko indi en équipement bu leen indi en équipement mais indil image yu Amady Thiam le gardien de but de l'équipe nationale du Sénégal le gardien de but sociétaire de la vieille dame mooy la Jeanne d'Arc de Dakar mais génnal Amady Thiam à côté le père de Kebs Thiam moom Mansour papay Kebs ñoo bokk ndey ak baay génnal Amady Thiam mais pas en équipement ba Abdoulaye Diaw yow laay jël comme témoin yow historien bi waaw Abdoulaye Diaw c'est l'historien il est historien il est journaliste reporter mais historien il nous rappelle du passé des anciennes gloires defe naa en 2002 la boobu ba El Hadji Maodo Malick lan la woon ba à l'époque Pape Bouba Diop El Hadji Ousseynou Diouf Henri Camara dans les buts Tony Silva boobu moom lan la woon ban demee Japon moo organisé woon ba quart de finaliste nekkuloon président fédération poussé équipe ba mu dem foofu dóor France ci kanamu ñëpp am na lu mu liggéey de xaw ma de lan la mën a demee ak lu mën a am ci àdduna waaye mérito na lu weesu tuddee ko am mbedd El Hadji Maodo Malick Sy Souris mérito na lu ëpp loolu wallahi mérito na lu ëpp loolu moom El Hadji Maodo Malick dem na nag ba ci bi mu demee ba ak ndawam jàll jàkka ja rek moom ak Majib Sène ak Sega Sakho lii maa ko teg bët moom moo mayee ndeyaa mi doon def entre nous doomu Madani moom moo ko mayee man ak moom ñoo toog ca jumaa ja ca Rue 6 ñoo ko mayee ci genn tàkkusaan Ablaye Diaw loolu xam naa ko ci moom kii nga xam ne doonoon président fédération de foot moom moo génn tey àdduna ki mu gënoon a xaritool nag ñoom ñaar tey fi mu ne nekkatuñu ci kaw suuf muy Amady Thiam fu nekk ànd nañ fa voyager en dehors de sport fu nekk ànd nañ fa ñoom ñaar États-Unis fu nekk waaw Madani la àndaloon Europe Madani Kouyaté moom la àndaloon Europe Madani sama nit liggéey loo na ma moom sóori jàngal ma métier ndax boobu mi ngi yor entreprise bu neex Delta moo ko neex Medoune Diop góor gi Beskaay Diop moom moo ko jur Medoune Diop mi ngi nekkoon ESE la nekkoon am patron bu neex Momar Dieng ñoo liggéey foire ñoom ESE mu détaché wu génn ESE ñëw daal di créer moom ak sóori Delta Dakar électrotechnique appliquée moo liggéey le centre de santé de Touba moo liggéey le centre de santé de Tivaouane moo liggéey Roupel débroubage bu Taïba Ndóomóor moom moo ko def moom El Hadji Maodo Malick Sy Souris moo ko liggéey mais ànd ak moom ak Medoune Diop nekk ci bureau d'étude bi lu nu schématiser jox ma dem yóbbu jox chef chantier yi boobu Gomis moo nekkoon chef chantier yàlla na suuf oyof ci kawam ji barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim wallaay ñeewantoon naa ko tey démb la guddeem bu njëkk ci biir suuf yàlla bu mu fa gis lu mu ragal ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim waaw
may dem foo xam ne ñu ne ci biir kër yi la ngeen déglu bu baax attentivement ay wax sax mën na cee juddu mais man dawuma loolu ku ci am mbóosóor wala njëbur dugg ci biir ni nga ma ko waxee noonu laa koy tontoo donte konte may jóge ci télé ni nga ma ko waxee noonu laa la koy tontoo aussitôt amul ay papa su la waxee nangam waroo koo tontu nangam déedéet su dof loo wax ma nangam dinaa dof lu tontu ko la nga xam ne man moom laa ko war a tontu wala li ma sentir kër laa wax ñaari way dencante ku góor ki ak ku jigéen ki jàmm mënta am ci ñaari wet yépp ku góor ki dem ba nu ràcc ab gël teg ko ci mu toog ndax fi mu toog dafa nekk en mauvaise posture su àndee ak soxnaam ñàkk ay mbokkam ñàkk nijaayam ñàkk ay jigéenam dem na sax ba su bis jotee su naree ngénte wala mu amu xew ñu taxaw seetaan ko day ñàkk ay rakkam ak ñépp su àndee ak ay mbokkam daal di dem day ñàkk soxna moom da koy ñàkk ndax dootul neex waaw daf maa woon ginnaaw ay mbokkam la àndal say goro jóg tiiraay maa daal di am dootoo saf kenn soo fa amee ay doom mu xëcc ay doomam ay seeni nijaay xëcc seenu xeet naan ko sa baay nangam ak nangam dafa jënde woon sa yaay ay mbokkam loolu mooy indi doom dem ba màgg ëlbatiku won baayam ginnaaw lanu koy sol la donte konte baayam defut loola donte ndax nanu koy nettalee la dégg nga nu la macc nu dimb daan na tax dimba wex lanuy sol sa nopp gune ya ba mu nekkee gune nu naan ko sa baay li ma def sa baay nangam te ñoom duñ ko ne li nu def sa baay danga ko naan moo def nangam kii nangam damaa jënde woon diw li ma sa maam def li ma sa bàjjen def nga gis ci koo xam ne day jóg rek askanu kër baayam képp ku ànd ak kër baayam day màgg rek ne sama noon yi bàyyi nanu woon sama noon yi ndey ñoo fi jëlee sama ndey sëyul woon sëy bu baax nangam nekkul woon à l'aise samay maam ak sama nangam ndax seen ndey moo koy sol seeni nopp ñu ne nag ku góor kooku ban toogaay lay toog ban toogaay la ku góor kooku di toog nekk entre le marteau et l'enclume su àndee kii ñàkk soxna su àndee soxna si ñàkk ay mbokkam ay wi ne kur ci biir kër gi day dem sax ba mën na am dépression mbaa mu génn am réew mbaa mu teel a màggat wala mu génn àdduna dem waaw ndax am na yoo xam ne nit rek la ay wax rek la léegi nag nanu seet fu leen neex ñoom inspiré nanu ba pare amul damaa jàng alxuraan amul ab ustaas laa man damaa dox li ma lay wax wallahi wa taala su fekkente ne ragal naa ustaas yi yàlla bu ma gisante ak borom Tuubaa yomal xeyam ñii xam naa loo xam ne nga ne lan Cheikh moom nee na du ustaas kan Cheikh xaw ma ustaas la waaye xam naa ku dëggal woonuma la li ma wax amul ku ko dëggal amul ku dëggal ne Cheikh ku dëgër bopp la ne ma papa li nga wax dëgg la xam naa ko ñoo bokk dëkk ca Gàmbi nee na yéen a dëkk nee na ku dëgër bopp nga. dégg naa daa dëgër bopp Gàmbi bañu ko Sénégal. barke borom Tuubaa Mbàkke dafa dëgër bopp yow ñu ngi la tiim di la bëgg a rey waaw yow su yeewoo du taxaw dama ne gis naa ku taxaw non déedéet daf maa miti barke borom Tuubaa Mbàkke li nu ko def moo ma miti mu mën a fàtte loolu kenn dootu ko fàtte ndax mi ngi fu ne saa yoo tàppee gis ko kenn dootu ko fàtte ci àdduna téye la xanaa soo yeewoo yow am na foo xam ne suñ la jàppee ba tànc la ba ngay ñaan ndox waaw ba ngay ñaan ndox ñu ngi di jooy ñu ak dégg nga taxaw daal di ne léegi li nga bëgg laa lay defal dama ne li nga bëgg laa lay defal ba ma génn su ma fa génnee su ma tolloo ci buntu kër nga saaga la ndey waaw ndax damaa bëgg a rëcc sama bakkan laay tawe mais yeewuwut jàng na alxuraan borom xam-xam la wax nañ ko ñëpp nangul nañ ko mais yeewuwut waaw yeewuwut ñu téye ma bëgg maa rey du ma sawee sama bakkan bii léegi da nga koy